lan bikum junne ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn kilifa yu ñu takkal ay ndomba tànk waaye fa ñoo bañ ba tëdd ca naaj wa ne duñ wax seen xalal naka la toll waa OFNAC yi ñoo ko wax Vox Populi ne déclaration de patrimoine ñu fal la ndomba tànk nga wax sa xalal ni mu toll bés boo jógee fañ la faloon ñu mën a xam ndax sàcc nga xalalu réew mi wala sàccoo ñi nga xam ne ñoo ko def junne lañu ak juróom benn téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom waaye junne ak ñetti téeméer ya ak ñaar fukk ak juróom benn ñoom fa ñoo bañ ne defuñ wal fajir yéen a kaay na ko ñooñ la ñuy tuddee ay défaillant ñi bañ a wax seen alal nu mu toll nag ñi ca gën a bëri ña nga ca palais ba présidence ak tamit ca assemblée nationale ak ci ay ministère naka noonu ci ay direction les si que yéen a kaay na ko moo taxit OFNAC fa leen a summi def leen yaramu neen ñoom défaillant yooyu te li ci gën a garaaw mooy ay kilifa yu mag lañaa waaye fa ñoo bañ ne duñ wax seen alal te loolu nag fay tey xal yéen a kaay bi ne maire yi ci Sénégal tamit ñooñu nag ñoo gën a bëri ay défaillant xam nga diiwaan yëpp ci Sénégal ñaata maire moo fi am juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaari maire waaye juróom fukki maire rek ak ñett ñoo wax seen alal nu mu toll mu ne maanaam lu ëpp juróomi téeméeri maire kon fa ñoo bañ a def déclaration patrimoine ba tax président Moustapha Ka fa dalal xelu ñi nga xam ne fa ñoo wax seen xalal ni mu toll ci ne loolu fañ koy nëbbu ñoom waa OFNAC yi presque ñetti nit wala ñeenti nit ñooy xam sa xalal nu mu toll waaye sénégalais duñ ko mës a xam képp ku gis sa déclaration de patrimoine ci mbedd mi wala réseaux sociaux yi xamal na ñeneen ñoo ko génnee waaye du ñun waa OFNAC yi Babacar Ba nekkoon fi vice président OFNAC ne man d'accorduma ci loolu ngeen di wax de yéen waa OFNAC yi li ngeen waroon a def mooy déclaration de patrimoine yooyu fa ngeen ko war a génnee sénégalais yëpp xam ko su fekkee du ngeen ko génnee loolu ban njëriñ la am ñoom ñëpp seen alal jiñ am sénégalais fañ ko war a xam ku ci wàcc ëllëg ñu xam ndax sàcc nga wala sàcc suñu xalal ji génne leen déclaration yi waaye kàddoom yaa ngi ci point ak yéen a kaay ñu ne déete waaye fa caa yokk ne ñi nga xam ne nag fa ñoo bañ a wax seen alal ni mu toll maanaam défaillant yi fañ leen a war a teg ay daan yu diis ci wàllu xaalis ak dàq ak tëj kasoog lu loi bi wax rek fañ ko war a def ba tey jeex a gudde fa caa yokk na leen ñi nga xam ne tamit fa ñoo wax seen xalal ni mu toll jox leen ko yéen waa OFNAC yi bu leen yem ci rek na ko waaw dëgg la déedéet fa ngeen a war a gëstu xool ndax dëgg-dëgg waa jooju li mu leen wax dëgg la wala du dëgg est-ce que amul yeneen alal ba pare bañ leen koo wax nëbb ko fa yomb trop di nga ñëw rek ne man lii laa xam su fekkee am nga lu ëpp loolu nag te wane woo ko nag libération ne ñi nga xam ne nag wane wuñu seen xalal maanaam défaillant yi ca ñi ñu dénk kopparu réew mi foofu la ëppee ak ñi ñu dénk biir réew mi maanaam ministère finance intérieur ba ci forces armées sax turbine yéen a kaay na ko faala ci yokkal ay responsable ak ñoo xam ne fa ñuy xelal njiiti réew mi jomaay ñoom it OFNAC fa leen a képp le quotidien ne juróom-ñeenti défaillant diggante palais ba ak assemblée nationale fa lañ nekk réew mi yéen a kaay na am na ay élèves yu baax waaye am na ay défaillant de ministres yi daal ak attekat yi ñoom respecté nañ jëf yi naka noonu tamit Ousmane Sonko njiital assemblée nationale moom i tamit wax na alalam ni mu toll ñu bokk ca cabinet njiiti réew mi ak ay agence bokk na ca ña bañ a wax seen alal ni mu toll Mamadou Ndiaye mooy chef de service protocole njiiti réew mi jomaay ak Fatou Isidora Mara naka noonu Abdoulaye Bathily fa ñoo bañ a wax seen alal ni mu toll ak ñeneen ñu bari sur du quotidien ne léegi nag askan wi fa ñoo war a jàkkaarloog défaillant yooyu lijjanti seen i mbir ndax fa yomb trop ñu dénk la suñu xalal nga bañ a wax sa xalal nu mu toll su fekkee biñ lay fal fa ngaa yore ay bor ëllëg nga génn yore ay milliards yu du xaat di jeex mooy ne fa nga koo sàcc ndax ab fonctionnaire salaire rek mënoo cee nekk milliardaire ci Sénégal gii su fekkee dëgg rek la ñuy wax leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Ousmane Diagne njiital conseil constitutionnel fa prêter serment démb fa tàmbali liggéeyam fa waat bañ jébbal ko lenge ya enquête yéen kaay moo ñu ko xamal l'observateur ne la mu wax nag moom Ousmane Diagne mooy gis ngeen man mii pare wu ma fee nekk naan faay xam kóllëre ak ma sàmba wala ma demba ndax moo ma fal wala ndax sama xarit la wala ndax lii kilifa la faa war a def lu ko neex déedéet su ma xamee daal kóllëre gu may sàmm mooy sama diggante ak charte nday réew mi ak état de droit ak attekat yi moom seen bopp te gis ngeen fii conseil constitutionnel bi nguur du fi xam benn sañ-say lu dul nag fa respecté yoon ci gàttal daal Ousmane Diagne fa wax ne moom toogut foofu conseil constitutionnel ngir di def lu neex ma sàmba wala ma demba déedéet moom yoon rek lay doxal info yéen a kaay ne Ousmane Diagne kay li mu wax jant tusubaar la fa leer nañ yoon rek kenn du ko def loo mu def wala nga tere ko mu bàyyi moom yoon rek lay xàtte la mu àtte ba pare moom Abdou Karim Sall mooy ne assemblée nationale fañ ko war a tas tasar lang wote waat wote député yi ma ngi ko waxee ca l'évidence yéen a kaay la mu wax moom Aly Ngouille Ndiaye mooy ne Ousmane Sonko moom mooy premier ministre bu njëkk ci Sénégal boo xam ne fa ngaa am fonds politique 1,7 milliard yooyu Ousmane Sonko waxoon na fa ko xam Aly Ngouille Ndiaye nee na benn premier ministre musu koo am ci Sonko la tàmbalee te nam ko jëfandikoo fañ ko war a leeral te premier ministre yi nekkoon Sénégal yépp xam naa leen te ñoom ñëpp kenn musu cee am fonds politique Elimane Pouye na ko ay Aly Ngouille Ndiaye li nga wax noonu du dëgg de Souleymane Ndéné Ndiaye premier ministre la woon fa toog wax Sénégalais yëpp di ko dégg nee na moom bi mu nekkee premier ministre amoon na fonds politique fañ daan signé chèque ñu ne déete waay Macky Sall moom it fa toog wax vidéo Sénégalais yëpp di ko seetaan mu ne moom it bi mu nekkee premier ministre
amoon na fond politique te ñaari vidéo yii ni ma lay wax mi ngi ci réseaux sociaux yi démb ak tey sénégalais ya ngi koy seetaan xam nga li ñuy wax VAR de l'année moom lañ la def yow Aly Ngouille Ndiaye kàddoom yaa ngi ca yor yéen a kaay le verdict yéen a kaay ne Aly Ngouille Ndiaye kay li ko dal gàcce la lii fa ruslu trop magam jëmm toog wax li nga wax bi ngay noppi rek ay vidéo ñëw weddi say kàddu yor yéen a kaay ne faa ko ci yokkal sax xamal ko na ko moom Aly Ngouille Ndiaye gis nga wàllu fond politique fa yàgg am Sénégal atum 1960 ca jamonoy tubaab ya 35 millions la woon muy yokk di yokk ba 2015 bi xam nga ñaata la fukki milliards ak juróom-ñett yu toftal soo boolee fond secret yaak fond politique yépp diggante la ñuy jox njiit réew mi ak li ñu jox premier ministre yépp soo ko boolee léegi 18 milliards la yu toftal ci 2015 bi léegi nag man faay laajte kon ñaata milliards la toll fi mu toll nii xam naa ne war naa yokk yéen kaa bi ne liy dëgg nag mooy milliards yooyu sénégalais ñoo ko moom képp kuñ ko jox moo xam ngay njiit réew wala premier ministre fañ ko war a xam dafa war a nekk foo xam ne moo ko tax a jóg waaye du dañ la koy jox rek nga di ko politiquer wala ngay jël di maye déedéet leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Maodo Malick Mbaye génn na kaso am na liberté provisoire fañ ko bàyyi ndégandiku l'observateur moo ñu ko xamal ba pare yokku ca leeral fan lañ jaar ba bàyyi ko waaye moom nag fa wax ne musumaa këppu kees xalalu askan wi libération moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme yaw seetal fa xam benn xale bu jigéen bu sant jaañ fa ànd ak faram di doxantu guddi juróomi xale yu góor ay saay-saay dogaale leen génnee jaasi wax xale bu jigéen bi ne ko fa ngay tëdd ñu sëy ak yow waaye faru xale bu jigéen ba bi mu gisee jaasi yi fa kos almet daw bàyyi fa gelam ba xale yu góor jàpp xale bu jigéen bi yóbbu ko ci ab bâtiment guddi gi yëpp fañ ko doon xawantoo ku yéeg rek fa ngay wàcc jox sa morom fañ koo violé ci anam gu métti te ñaaw ba pare nag fañ koo filmer mu def yaramu neen après ñu jël numéro téléphone xale bu jigéen bi bàyyi nag ba ay fan ñu yónnee ko vidéo bi mu defee yaramu neen na ko nag fa ngay ñëw ñu tëddaat ak yow lu ko mooy sa vidéo bi fañ koy tasaare ci réseaux sociaux yi su ko defee sa àdduna yàqu ndax gàcce xale bu jigéen ba xam nga nu mu def fa dem ca policiers yi wax leen ko policiers yi na ko léegi kaay ñu nax leen ngir jàpp leen yow fa nga leen di wax ne d'accord nga su ko defee ngeen joxante rendez-vous bi mu leen ko waxee xale yu góor yi nag sawar bi ñëwee rek ngir tëddaat ak moom rek ci la policiers yi gaaw génn jàpp leen ñoom ñeent kenn ka nag fa rëcc police bu ndaamaatu moo leen jàpp waa ma ne ñii liñ def fa ñaaw fañ leen a war a teg daan yu métti waaye faru xale bu jigéen ba moom li mu def moom yéen foog ngeen ne yëfu gor la xam nga ne fa nga doon nag xale bu jigéen bi de bëggoo ko de taxawal nga rayante wala soo dawee dem sax nga uti ji ngàndaay wala nga oote wallu waaye daw wëqet cim ab yambar nga rek